suratu Shamsi li mooy saar wi ñu tuddee jant bi Makka la wàcc ay laayam fukk ak juróom la saar yaa ngi tàmbalee ci juróom-ñaari yëf yu bokk ci mbindeefu yàlla yi jàll waan la waat na ci jant ak lumière-am ak weer ak bëccëg ak guddi teg ci ne mooy ki ma xam ne moo attee tabax asamaan si am kenn newu ci mu laal suuf si daaju ab konte newu ci mbir yooyu yëpp di wane màggaayam mu daal di bottaleet ne moom mi nga xam ne yéefar yi nga xam ne dañoo nekkoon ci dëng bay alag leen amul dara lu muy tiit ca ginnaaw alag ga lu ko cay toppaat ginnaaw ga mbugal nit ba noppi nga amam tiit ginnaaw ga bu war a jógee ginnaaw daalaat sa kaw ne moom fekk ko ci mu ne bismillahi rahmaani rahim wa shamsi maa ngi waat ci jant bi wa duhaaha ak ab yor yoram wal xamari maa ngi waat ci weer wi isa talaha ba mu toppee ci jant bi ndax weer ñaari jant bu suuxee leeraayu weer moo cay topp guddi bu ñëwee weer mooy leeral guddi moo tax man isa talaha ba mu ca toppee ba mu toppee ci jant bi wan nahaari maa ngi giñ ci weer jant ci bëccëg bi isa jallaha ba mu ko feeñalee moo feeñal jant bi wala li maa ngi giñ ci guddi gi isa yaxshaha bu mu ko muuree guddi gi lu lëndamaayu guddi gi moo muur jant bi moo ko muur ak lëndëm moo ko lax wa samaay maa ngi waat ci asamaan si wa ma banaaha ak ka tabax maa moom bi maanaam man la moo tax ñu ne maa léeg-léeg mu nekk lil aaxil na xaw yu ne dañuy wax ne maa mawsul la man mawsul dafa man boo xee ismu mawsul la ak maa boo xee dafa bari ay fànn yu muy taxawee ay maanaa yu maa di taxawee maanaam nag bokkul ci ismu mawsul yi mawsul la bokk bi maanaam lati moo ko man ñooyam bu ko defee maa ak man rek li leen xajal mooy man lil aaxil lu am xel ci ngay jëfandikoo man bu dee lu amul xel nga jëfandikoo maa fii nag alxuraan jëfandikoo fi man wa samaay wa man banaaha ak kaka tabax masalan boo waxoon ne élève bi mooy ki ma jàngal haza alxulaam man alamtuhu man mooy ki nga xëy alamtoo jàngal nag waaye boo ne haza alkitaab tiire bi mooy bi ma jàng doo wax man foofu maa xaratuhu asal kitaab maa xaratuhu waaye doo wax man ñu ne kon man lil aqil wa maa li xayri aqil fii nag man maa bi du xayri aqil bi maanaam man la moo tax ñu ne lu nekkul mu taridan sur mu nekk man maa léeg-léeg ñu jëfandikoo ko lil aqil ndax sar wi moo ko wane moo ko tegtale wa samaayi wa maa banaaha wa man banaaha ak ka tabax mooy yàlla dafa giñ ci asamaan gi ñaat ci boppam ki ka tabax mooy yàlla wa samaayi maa ngi waat ci asamaan wa maa banaaha ak ka tabax wal ardi maa ngi giñ ci suuf si wa maa taxaaha ak ki ga jën man ba tey bi maanaa man wa nafsin maa ngi giñ ci bakken waat ci bakken man yàlla wa maa sawaaha kaka yemale bind ko bu nekk cër yu jub yu yem fa alhamaha mu yanki wal bakken fujuraha caay-caayam wa taqwaha ak ragal yàlla moo ko joxe xel mu mën a xamee lu baax ak lu bon mooy fujuraha wa taqwaha xam lu bon xam lu baax adday naaw na day ni maa ko gindi ñaari yoonu baax wi yoonu banañ mu waxaat ci benn saa imma shakiran wa imma kafuran bu ko neexee na aw fu mu ko gërëme bu ko neexee na jaar fu muy weddee yàlla léegi nag mooy tànnal boppam ixtiyaarin la lu mu tànn rek ca loolu laa koy fekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku ne yàlla dogal na ko te xalima ga fendi na ca la yàlla féetale min saxiin aw saxiin ku texee di ngay doon wala ku texee xalima ga bind rek bu noppi mu nekk masala falsafiya ba tey ci bayna jabri wal ixtiyaar forcé nit ak gis lu mu def sañu kaa bañ a def ba ñu ko waxee saxaaba yi ne kon yaa rasulallah teenoo wàkkilu rek ci li yàlla dogal ci noonu rek te toog bañ a def dara mu ne leen déedéet i'malu wa kullun muyassarun lima xuliqa la jëf leen kenn ku ne dañ koy yombalal la ko yàlla dogal ne fa ngay jëm kon nag daanaka boo toogee lu bon lu la dal kon yaa ko teg sa bopp boo yëngatoo rek la yàlla dogaloon ne fa ngay jëm fa la lay xeetal nga jëm jëf
kon nag kii def lu baax am xelam mën naa dal ne kon yàlla dogaloon ne lu baax lay am kii xëy yëngatu yëpp ci lu bon la xelam na ñaaw te xam ne boo tulee lu bon la ko yàlla dogaloon moo tax mu ne imalu na ngeen jëf ku ne na nga yëngatu kullun muyassarun dañ koy yombalal li maa xuliqa la la ñu dogal ci moom dañ koy yombalal ca lay daw jëm ku ne na nga yëngatu moo tax fa alhamaha fujuraha wa taqwa daka yankiwal mu xam yoonu caay-caam ak yoonu ragal yàlla mu ne nag bi nga xamee ne dem nga ba ñu toggal a jëf yaa ngi ci diggante sële bi yoon bi nag kere faru nga tollu foofu yoon waa ngi bii yoon a ngi jëm fële wala yoon a ngi jëm fële léegi nag yaay tànn bi nga togg bi ñu la toggee jëf nga mësër léegi nag boo jaar nag fa la yàlla fay mu ne nag xat af la giñ naa ne texe na xat aflaxa giñ naa ne texe na man sàkka ci selal bakkenam fóot ko ba awale ko jub borom bi nee na giñ naa ne kooka texe na waxat xaa waaye giñ naa ne sooy na man de saa ka muur bakken bi ba amul aw yiw ndax boo defee lu bon yaa muur sa bakken ba la doon sella yaa ko muur càngaay ba gisul ba dugg ci fu musiba kasabat weddi woon na samuudu ngir gu ñu wax samuudu bi taxawaa ca seen reewande ga yàlla ñu weddee isim baaxasa ba bayli ko mooy def intilaax rek yebal boppam ashxaaxa ka ci gën a texee de lu bon lu ñu war a def kenn ñi mewu kaa def ñu naa ko koy def kenn waaye ne walanteeru naa pour def ko mooy ki ci gën a texee de moo bayli ko isim baaxasa ashxaaxa lu bon lu ñu naa ko koy def ci ne man bàyyi leen man ma def ko léegi moo tax ka gën a texee di mooy kooku coroon gëleebu saalihu ga ak ku yonente rey ak ku rey ab yonente mboolem ñi texee di ñoo gën a texee di ceddi ku yonente mere ba rey ko ak ni yonente am yërmëri ak ki rey ab yonente ak ki coroon gëleebu saalihu googu mooy xuddaar moo tax borom bi tudde ko ashxaaha mboolem ñi texee di ka ca gën a texee ci ngir samut ba xaalate wax ba waxoon na lahum ñe leen rasulullah yonente bi yàlla bu mooy saalihu yonte yàlla saalihu mooy rasulullah ne woon na leen waaye naaxatalaay wa suqayaaha jàppaleen naag ak yàlla gi ak nandalam ndax ñoo ñaan kéemaan yàlla wàcce kéemaan mu doonam natt ci ñoom bu xisee naan kenn du root kenn du wëgg say sëg jur bis ba ca des mu bañ a naan si ñu root rek gis seeni jur mu sonal leen ñu taayal ci daal kay rey yàlla alag leen nee woon na leen gëlima yàlla gi ak nandam bu leen ko laal dina ko joxat bisab nandam mu mën a naan ba mandi waxtaandiku leen ko bañ bu leen ko laal ci lu bon fa kasabuhu ñu weddi yonente bi fa axaruha ñu corgaleen gi ray fa ci sababas loolu nag dam-dama la alagi alim ci ñoom rabbu seen borom yàlla alag leen biseen bi ci sababas bàkkaar ba ñu def fa sawaaha mu yemale leen ci ñoom ñëpp kenn rëccul wala yaxaafu wala falaa yaxaafu yëpp dañ koy jàng te du ragal kat moom yàlla waxu baaxa mujj li ñuy wax conséquence ragal ko ci lu cay tegu yàlla ragalu ko de mbugal nit ba noppi nag ginnaaw ga ndax ma masalan ndawal buur mën nga ko ëpp doole fuuf waaye li tax doo ko def dara mujj ngay ragal boo ko dóoree la cay xew ca mujj loola ngay ragal borom bi nag nee na lii ma def ragalu ma ci lu ma cay toppat ginnaaw bi